dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani ni yéene kaay xëyandoo tàmbalik le témoin quotidien le témoin boobee moo ngay xëy di témoin ñi nag jëf ju ñaaw ji nga xamante ni sin waaye def nañ ko ci biir géej gi accident maritime di accident boo xamante ni moo nga am naka fa jegewoo ak waaxu Gambie benn navire chinois daal maanaam benn bateau chinois boo xamante ni si moo fa dal dee mbëkk benn gaal looco boo xamante ni ab sénégalais ñoo fa nekkoon bilan ba naka diis na dool de ñetti doomi aadama la yéene kaay wax ne ñoo si ñàkk seenu bakkan ñaar ñi naka ñoo si dal dee mucc naka chinois naka gannaaw bu ñu defee loolu ba noppi naka dañoo bëggoon a daw waaye naka mujjee nañ leen a téye naka ñoom chinois yooyu naka ñoo nga defee jëf ju ñaaw jooje foofee naka fa tolloo ko Gambia ab gaal boo xamante ni si ay sénégalais ñoo sa nekkoon naka mu dal di leen mbëkk yéene kaay bi xëy di nettali mbir moomee naka la demee yéene kaay bi dikkaat leen te moo di quotidien yéene kaay dikkaat na ci prochain membre Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp nag niki démb lañ leen doon atte naka sursis en mars naka lañ leen dóor naka Ahmed Aïdara ak Déthié Fall dañ leen a condamné waaye naka mujjee nañoo libre ndax Ahmed Aïdara benn weer boo xamante ni si du ko tëdd maanaam sursis lañ ko daan Déthié Fall ci jamono jooje juróom benn weer yoo xamante ni si moom lañ ko dóor moom itamit du ko dal dee tëdd moo di sursis loolee naka tukkee ci li nga xamante ni si moo am niki démb gannaaw biñ leen atte quotidien nee na naka audience spéciale jëm ci manifestation non autorisée naka bu opposition bi daam juste naka calme na le jeu maanaam yoon naka dal dinay calmer li nga xamante ni moo di ardeur yi ubbil yéene kaay Walfadjri dikkaat naka ci leneen moo di arrestation emprisonnement opposant Macky Sall l'art de créer ses adversaires yéene kaay bi ne Macky Sall mi nag képp koo xamante ni yaa ngi taxaw si kanamam rek di laaj moom moo ko dal dee créer ndax moo fi nekk naka ku ne xoxot rek ñu dal di lay tëj ku ne xoxot rek mu dal di lay noot le mandat yéene kaay naka dikkaat ci li nga xamante ni moo jëm ci menace perturbation examen yi nag ndax li nga xamante ni moo di manifestation yi sàmm suñu réew na fi noonu naka dool nañu sekk mënatuñu naka dëkk ci réew moo xamante ni manifester rek ba tax nag lépp activité boo bugg a def ñu dal di koy gàllankoor lu toll nii examen naka ñu war koo waajal naka ñëpp di am xiini mini ne dañ ko war a reporter ndax ay manifestation loolee moom tegewul si yoon jaaduwul jekkul naka loolee yéene kaay bi de mandat ci la xëy fësal verdict d'apaisement di verdict boo xamante ni daay dalal xel yi di dalal xol yi loolee na ko yéene kaay bi direct news naka dal dee waxee noolee la ñu door Ahmed Aïdara gannaaw bi nga xamante ni si dal dinañ koy tëj benn weer yoo xamante ni du ko dal dee tëdd un mois de sursis nag la yéene kaay bi de naka moom la ñu tëj Ahmed Aïdara waaye naka du ko tëdd Ahmed Aïdara naka la mu yëkkati moo di seul la libère gannaaw bi ñu ko bàyyi nee na xeex dong mooy tax ñu libéré wu waaye naka xam ne naka niki tey ji naka dina amal ab déclaration bu rëy boo xamante ni si dina ko dal dee def Ahmed looy wax alerte yéene kaay naka moo ngay alerte ak plan de guerre bi nga xamante ni moom la police dal dee teg naka yéen ci point stratégique naka ñoom ñëpp naka dal dinañ koy wërngaloo pale nag si jamono ji naka dañ ko isolé na lee yéene kaay bi xëy na koo fasal ne police nag fi noonu caaxaanul de kaful de buggul kenn koo xamante ni si war na mun a yëngal rek stabilité réew mi lu mel naka moo tax ñu jël seeni matuwaay yu mot sëkk ngir rek fexe rek ba jàmm am ci réew mi l'info yéene kaay mel ni naka xuy xem mbir mi naka coow li muy bari bari yéeg ak wàcc bi yëpp kon nekkate fii laay mujjee loolee tax nag mu ne montagne bi nag accouché na d'une souris ndax daanaka nag fañ ko doon séntu ak fi mu daanoo nag daanaka yàlla ak yàlli la yéene kaay bi ne Ahmed Aïdara benn weer dong lañ ko daan te sursis la du ko dal dee tëdd niki tey ji la war a janoog taskatu xibaar yi ci jamono jooju naka Déthié Fall juróom benn weer naka lañ teg ci ndoddam yoo xamante ni si du ko dal dee tëdd loolee tax naka yéene kaay bi di réew mi naka dikkaat naka ci manifestation 17 juin libre Ahmed Aïdara soldé ses comptes Déthié Fall condamné ses ña nga xamante ni ñoo àndoon ak moom ñu teg leen loxo ñoom ñëpp nag bàyyi nañu leen le vrai journal daanaka ci la dikkaat ne tout ça pour ça ne leen lii yëpp naka pour lii dong naka mu ne ñu kuy xeeb mbir mi ndaxte day dafa wax ne naka loolu moom li ñu def yëpp fi ñu jaar ak li ñu wax yëpp jaruta ko woon ndax li ñu xam ne fii nañu mujjee mënoon nañ ko def benn yoon rek te noppal gaañi moo ëppoon fu la foofu de leneen lu ñu war a wax naka te mooy lu yéeme naka libération yéene kaay ca la xëy moo nga xewee naka ci Thiaroye-sur-Mer benn xale bu tuuti boo xamante ni fukki at ak ñeent rek la dal dee am moom la ñu dal dee transformé en esclave sexuel naka ci propre famille am naka lu doy waar naka ab xale bu jigéen boo xamante ni nee na papaam ak benn magam bu góor ñoo ko doon dëkkee tëddee nga ni ma lan day Sénégal fu ñu jëm nee na moom dal dinañ koy violé loo xamante ni si bari na lool te waajuram boobu sax mu ngi amoon lu tolloog juróom fukki at ak juróom ak benn cousin victime bi mooy wax de nee na naka fukki at ak ñaar gannaaw bi nga xamante ni si cousin naka F Diaw moom dal dina abusé moom maanaam tuddee ko lu mot ñaar yoon naka baam papaam ji naka mujjee na ko lam ko njëkkoon di defloo moo di ko seetaanloo ay film yoo xamante ne ay film tubaab defkatu ñaawteef loolee la ko doon seetaanloo laataa naka mu koy tëddee ñaari yoon moom yaay ji naka ba ñu ko laajee nee na naka mun a gumaa nangu mun a gumaa bañ waaye naka bés bu ñu demee nag boo xam ne xale bu jigéen bi moom di doomam dafa dal dee ëmb du am benn xiini mii ne naka ne ko ki ko def naka moo di papaam bi ko jur naka ndax alerté woon na membre famille même booba ak léegi waaye naka kenn yëyut yàbbi ci mbir mi moom papa ji nag la mu wax enquêteurs yi moo di nag dafa victime la boo xamante ni si gars yi dañ ko doon xupp di ko manigancé gannaaw bi nga xamante ni jël na ab doomam bu jigéen mayee ko naka loolu tax naka jabaram ak i goroom dal di koy mere naka ba tax naka ñuy jéem a yàq deram waaye lépp la ñuy wax naka ci xale boobee amul dara loo xamante ni ci moo ko ca def waaye naka ba ñu demee kër docteur naka examen médical ma lakk la mu fasal rek moo di ñoom ñaar ñëpp lañ leen doon wax nag ni ki démb lañ leen defeere lañ doon leen toppee nag mu ni détournement de mineur corruption de mineur viol commis et ascendant jëm ci xale boo xamante ni si dafa tuuti lool te waaye itam loolee ñu dal di koy def ay yooni yoon cay Sénégal da ngay seet lii rek encore ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf bu ëllëg